Maxon Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Wa salatu wa salamu ala asrafil mursalin. Sayyidina wa maulana wa habibina wa Mustafa alayhi salatu wa salam. Wa ala alihi wa sahabati ajmahim. Mbokki julidi, mbokki talibé xarit ak soppé yi rawatine ni baye xel sen bi di Maktoum Pro ginaaw bi nu santé yalla subhanahu wa ta'ala julli ci yonenti bi sallallahu alayhi wa sallam amal nañu mbekté bu baakha ba ci delsi wat ci jotaay bi di atusi Ahmadou Bamba khadimu rasul muy am ci sen bi di Maktoum Pro ñu diko amal alar bu jot ngeen diko mëna and ak ñun ci YouTube bi bu ngeen démé ci YouTube bi bu ngeen bindé Maktoum Pro da ngeen gis lien bi inshallah ngeen mën fa duggu pour mëna and ak ñun jotaay bi nga xamné moy ëttu Cheikh Ahmadou Bamba khadimu rasul xam ngeen ne mbokk yi ñi ngi ci wacc tay wëru tedd di wëru koor xam ngeen ne Serigne Touba khadimu rasul wëru koor bokko na ci wër yi nga xamné mag ñi ko xam nañu ci la gënon tabé ci leen gënon mëna am accès ci mom ndax ciofel ak yeg yeg bi nga xamné serigne bi amna ko ci wéru koor mu melne xam ngeen né wéru koor bu da ñew serigne bi daf koy tatagalé ay qasida xam ngeen at mi bind ya khayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sa'lan wa tar'iban bila adadi di tatagal wéru koor ci mbekté mi nga xamné andalé nako waye gan gi nga xamne moy gënu xewal gi di gan gi nga xamne mbollem gan go mossa am wéru koor mo ci gën serigne bi diko tatagal xam ngeen ne wéru koor dafa bok ci ponk yi nga xamne l'islam daf ko faratal ab julit bu ko mabbu dañ lay atté ku maggi mag ponk l'islam yépp ndax juroomi ponk l'islam yi koor daf ci bok te xam ngeen ne koor lu am tuyaaba la ci doom adama te koor lu sunu borom diglé la ngir julit bi fonko ndax xam ngeen né koor bokku na ci likoy mandargal moy alquranul karim ci la wacc lool rek julit mën na ci déggé né kon wéru koor ndéké wéru tedd la wéru am wacc way ndax guddi gi nga xam né khairu min alfi ci biir wéru wo la nek guddi go xam né mo gën juni wér ci wéru wo la nek kon wér wi jaglé gi nga xam né am nako lu bare bare la muy wér wo xamné jambi daf ci dogu ngir digënté ak borom ngir faxé raxas ay bakaram waye gor gor lu ngir jégué boromam ndax xam ngeen né sëriñ bi bo démé ci masalikul jinan bu muy jàngalé koor dafa am lo xamné non la ab julit wara woré mu melni sëriñ bi dañ ko laaj wor mu né dëgg dëgg wor nak néna nga woral sa cëri bi manam doom adama bi ni mi fexé ba ci beccu wéru koor du ci jëfëndiko aw ñam jëlé ko ci loxom jaar la ko ci gimiñam naka non non lay moytandiko lamiñam mu jëw ci nopam du ci déglu jëw ay tankam du ci dox jaxé doom adama kon cërëm yépp daf koy teunk ci jaamu yalla woral ko ba lepp lo xamné borom bi santané wuko kenn du ko ja gis lool nak di ponk bu am solo bo xamné julit bi daf ci wara taxaw waxtu nañ xam ngeen ne wor lo am tu abala ndax koor bu ñewé suñu borom day tijj aljana tejj sa wara teunk setan kon ay effort rek bu ko julit bi defé ag ci borom ci wéru koor ndax buntu yu bari borom bi tabaraku taala daf koy ubil muy buntu xewal di buntu mbekté setan mi nga xamné fu ab jaam roté ci digënté ak yalla mu yaq ko suñu borom daf koy teunk ci bëccu wéru koor ba du am doole yakal julit bi nga xamné fasna yene wer weru koor ngir tuyaaba ji nga xamne mom mo nek ci wer wi nga xamne moy weru sahur ramadan koor nak borom xam xay neen sun borom mi ko faratalé ci ñaaril atu gaday gi ci la yalla faratalé koor muy lo xamne kep koy ab julli rek dang ko wara taxawé ci ni nga xamne mom la ko sun borom tabarak wa taala diglé nga bayiko xel bu baaxa baax xam ngeen ne serigne touba koor gi ko ñeuk fekk ci tukki bi koor gogu su waxtu dog da jot ci garab gi ko tim ci lay rocc wenn xop mu ci ko ngir dog koram balako lalati xed jot
diru koor gi non la nekké won wax nañu né karak bi koor gi jéxé mi ngi génné asakaay murum koor mais gisul kum ko jox nak asakaay muru koor ab julli dañ koy jox ci la bindé xassida go xamné mi ngi ko tënké arafi qad aflahamat saka lool la génné murum koorom ndax dëkk ba mu nekkon bokku na ci dëkk yi gënon na metti ci afrique waye mbolém jaamu yalla gu ko waron mu jégué ak mu sori daf koy défé ni nga xamné mom la ko sun borom tabaraku taala santané xam ngeen né koor ga bamuy jeex mi wax yasal busarati bil ayati wasuwari kon wër wi daf ko dalal waye bamuy dem mi nan wëru mbékté wi mag ñi wax nañ né serigne touba bu nda sentu wër wi bu koor gi dé dem né na da nga yegg ni am na luy manki serigne bi ndax gan gi ko gané ci won di wër koor yegg yegg bi mu amon ci mom buy taggo da nga yegg ni serigne bi amna gan gu koy taggo ba mag ñi né day xat lo ci digënté bobu ndax du bëgg wëru koor dem waxtu wu né day bëgg wëru koor dëkk ak mom lolu bokku ci tiyaba yi nga xamné serigne bi don nako jangal mag ñi ci wëru koor ngir ñu bayiko xel amna at mo xamné serigne bi wëru koor djubsé daf na mag ñi bu leen dama wër waangi ni tidé wëlel ma kamel baangi ni mag ñi tassaro ci ngon gi ngonu alarba lan tassaro kenn ku ne damaay bind sangam ci alquran kenn ku ne damaay bind sangam ci alquran kenn ku ne damaay bind sangam ci alquran lu jëk wër yi di feñ leen andi serigne touba kamel nga xamné bi wër wi xeyé lata muy feñ ci la mag ñi bind ab kamel mbokk yi té li gëna yéme ci kamel bi serigne cheikh bin ko yété serigne bi kenn mu ta xamé loxoy té mbolo ñoko bind dafa mel kenn nit mo bind kamel bob té mbolo ño bind kamel bob kon limi wax né alquran sama xarit la sama andolo la sama soppé la lool motax lepp lu ma sa bëgg ci alquran rek sun borom defal nako nim ko def nim ko bëgg lool motax ay jamono ci ginaaw ci khilafa serigne sidi moutar ka gis kay buñ bindon ben fan bo xamne ay daaru bar lañ dajalé ñu liggéey ko ci ben fan ci jamono serigne bi ñetti fan lañ ko liggéeyoon té ci biir ñetti fan yi xamoo loxo bi fi la tambulé ak fi la yam té mbolo ñoko liggéey kon lool bokku na ci barké alquran bi nga xamné serigne bi don nako jangal mag ñi di leen wan tuyaaba ji nga xamné nek na ci wéru koor wax nañ né wéru koor bu da jot serigne bi ku tawé won la waye ci wéru koor la serigne bi dakkona joxé serigne touba ku tawé won la waye ci wéru koor dakkona joxé lool daf koy roy sangam ba di yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam yonnati mbolam ko yalla bind mo ci gëna tabé waye tabam gogou borom xam xam yépp déppo nañ ci wéru koor lay gëna am ndax wéru koor dafa nek wéru xone wéru solidarité la wéru dimbulanté la dafa nek wéru wo xamné wéru and la ci julit yi ngir ñu bayyi xel seen borom waye dafa nek wéru koor wéru wo xamné dafa ñew ngir jàngalé bindu yu bari bari seigne cheikh koor dafa ñew ngir jàngalé bindu yu bari la jitu ci bindu ya moy doom adama lum xif xif bu mu lek riba koor bokku da ci bindu yi mi jàngal doom adama moy lo xif na nga doylo yalla koor dafa jàngalé lool bokk na ci lamuy jangal doom adama moy ndeke doom adama kat mandul lu ko sun borom sant la koor bokk na ci bindu yo xamne dina ko jangal doom adama waye bokk na ci bindu yi nga xamne mom koor dina ko jangal doom adama moy nit ki wañi ay wax ndax yaronte bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne man kanu yuminu billahi wal yawmil akhir falyaqul khayran aw liyasmut ku gem yalla gem ne yawmal qiyam dina ñew ne da ngay wax yu wala nga nopi kon koor da fay jangal julit bi mu tej aw lamiñam ci lepp lo xamne waxi tiaxan la mu bayiko naka non daf koy jangal tamit mu teunk ay ciiram ci lepp lo xamne jeufi tiaxan la bu ngu ko def ci beccu koor gi yeb ndax señ tuwa neena fa rubba za'imin mahal jamaaha laysa lahu fihi siwal majaa señ tuwa neena bari an ko wor te kooram gogo sun borom duko ci fay lulul ab xif way amu ci ben tiyaba cioray xif rek la ci am lol naka lay manamé moy nit ki worté worul ay lamiñam worul ay beutam worul ay tankam koku dafa xif way worugut ndax wor ak jaamu yalla la nga yek sun borom ci xif bi moy lepp lu yalla santane nga def ko lu mu téré desu la ci gis waye tank lolou amugul rek da ngay xifal waye amugo tiyaba te yonenti wax na ci ben hadith ne kep ku munta bayyi ay waxi tiaxan sa koor gogo day jappal ne du koor gu sun borom nangu sa koor gogo bokul ci koor yi yalla yitte wo ba tampé ko ne koor yi baxna kon julit bi su woré ba ci wéru koor gi yépp da mom awlam ñam seigne cheikh lék lék ci sun réew mi
nga gis ñoo xamne bu ñu woré su beccégué dañuy jël ay lido di wax né dañ koy dakk koor gi wanté suñu borom tabaraku taala andilon na julit bi lo xamne mo lay wétliko becc gu koor mu alquranul karim ba nga xamne serigne bi néna fa won aradul khurba min mawlahu falyaqra'il qur'an la yanshahu qadim rasul néna ku bëgg jégué yalla del jang alquran té bu ko bayyi kon ginnaw wéru koor gi ñew na mbokk mi fo tollu da ngay saxal sa lam wi nañ ci saxal alquran serigne touba wax na né masikan bil kitabi waxan na ci asiru tamassaktu bi ablin matinin murattilun wa bil urwatil wusqalati yanuru kon urwatul wusqa moy alquranul karim faw nga japp ci dogo am nuru muy leer kon serigne touba dañe alquran dama ci japp alquran dama ci ngoy gis nga borom bi fastamsik bi lesi uhiya ilayka innaka ala siratil mustaqim moyal la yalla wax moy nak boko dege ci wolof moy lo xone boko baye daanu moy li nga moy wax boko tagu mom rek yaangi suuf kon alquranul karim julit bi daf ci ngoy ngir mu am ay leer digeunte mo borom tabaraku taala seigne cheikh alquran moy tere bo xamne bepp julit bu koy jang do am jaxari aduna do am jaxari alakhirah seigne touba neena ci alquranul karim la yalla dinde sama jaxari kep kuy jang alquran do am stress ndax alquran bi da fay rempli problème yi waron nek ci daf koy rempli ay xewal kon alquranul karim dafa am tuyaba ju mat jo xamne ab julit war na ko jox su ko defé julit bu ne na nga bayyi xel ne ba ci wéru koor amna bind bo wara jël ci alquranul karim ngir nga gëna jégué sa borom ndax xolal fukki wér ak ñaar seigne cheikh yalla na la fuk ak ben yépp lek ko nan waye ben rek la tanal ngir nga jawuma ci té ben bobu ci sa dund xamo ñaata at la nga koy féké comme yalla may na la ren nga féké ko lepp lu ci yalla santané bay bo nga jëm ko def ndax amna ño xamné seigne cheikh daw heure bi xamone nga len ya nga len don gis ñi ngi ci biir suuf té leen fi jëlé duñu fi bayyi kon yow mi dundandi té xamo kañ la sap appu di jeex gor gor jam yalla seigne cheikh seigne touba dafa wax né wa arhabul asya'i lil amwati raddu ila dunya mal hayati néna seigne touba néna ñi nek ci biir bammel bo leen lajoon liñu gëna bëgg tay moy del ci aduna waye bu ndiki aduna duñ fi def ben activité budul jaamu yalla ndax fan teud ci bammel yi yuñ yoron ñi ngi yegne bu yokkon mo gënon seigne cheikh bammel kër la go xamne loko liggéeyal doyut aljana kër la go xamne loko liggéeyal doyut kon lepp lu ab jaam mëna gor gor lu ci jaamu yalla rek doyut ma sahaba yi su wéru koor da dem danda joy bu len yentibi laaje lan ngeen joy ñu ne ndax deewon dara ñu fekk ndax tuyaaba ji kat amu ci wenn wéru wudul wi kon bo démé ci ya xéra day fiñ sax da nga dégg seigne touba né wéru ngeenel wi nga xamné mu andalé téddangé téddangé ci seigne cheikh doyna ci kamil alcorane bi doyna ci téddangé wéru koor ñu ne la alcoranul karim anniversaire moy wéru koor té kenn ku nek ñun ñi da nga fonk sa anniversaire bop kon bu anniversaire alcorane ñewé di wéru koor lepp lu neex alcorane da nga ko wara def ngir alcorane jox la cadeau seigne cheikh ku alcorane jox cadeau do torox ku alcorane jox cadeau do jaxlé ndax alcorane kep moy solution lepp lu ab julit mëna japp lu alcoranul karim mëna dem ba ci biir mu am jafé jafé waye kep ku japp alcorane do am jafé jafé seigne touba né téré bi moy samam kom nena lepp lo meuna jox ci aduna seigne touba den alcorane mo gënal li abdin karimin lepp lo ma jox meuna jox rek gis nga bim koy way seigne cheikh bay wo ngut dafa am solo dana téré bu tedda ngi ni gis nga ERS bi alcorane am seigne cheikh alcorane fi mu joge borom bi subhanahu wa ta'ala jalla jalal wa sakamal nga xamne ku tedd sun borom la jox teranga ñu ne la alcorane fa la joge waye gis nga kimu yoni muy sayyidina jibril di sang ci malaika yi waye gis nga kimu ñew di ki gën ci minde fi di sallallahu alaihi wasallam kon alquran ERS bi mu am dafa nek yoon wo xamne ben téré musu ko am ci histoire alquran yoon wi mu jaar amul ben téré bu ko mas am ci histoire ñim ñewé ci sang bi nga xamne mbolem ku yalla bind yonenti bi motax yalla bind la mbolem lu yalla bind yonenti bi ci gëna tedd mo ci gëna mag ñeela alquranul karim doyna teddange nga ne ci gi gëna tedd ci nit ñi ci alquran wacc
lool rek doyna tedangé alcorane waye yemul fofu dé ñu né la wér wi nga xamné moy wéru koor amna ci guddigu go xamné mo gën juñu wér ci alcorane karim wacc bu yamone fofu mu neex dé waye boko dé jang tedangé joj dalay wal seigne cheikh mbolém fuñ saxal alcorane bërepp bobu dana bok ci bërepp yi nga xamné ñoy gëna am worba ci l'islam ndax bërepp bi day dem ba sax alcorane karim lolu boko xolé sun rew mi kenn duko jangal kenn sénégal ni fi jammu saxé alcorane karim mo fi def sénégal ni fi teranga saxé alcorane karim mo fi def ko lepp lo gis rek muy nat fenn la koy suxat la nit ki wara xam kon képp ku bëgg sa roo di nat del jangal alcorane karim seigne cheikh kuy jang alcorane karim sun borom man la musul ci beudi nakari kuy jang alcorane karim setan dalay sori té mbolém nit liko gëna sonal moy setané wa am nga ngannaay boone fi ak yang koy teye setan dula manal dara moy alcorane karim kon ab julit bo setané songé rek mo sagane bopam waye bu dekk alcorane setan diko manal dara ku dekk alcorane setan dula manal dara ndax li moy téré bi nga xamné seigne touba néna bama ci jappé yalla dindi sama njaqaré kon lan moy waru gor julit bi mu japp ci alcorane nak seigne cheikh branche yu bari la amna ci ño xamne sen alal lañuy jangé alcorane karim sen alal lañuy jël financer ko ci alcorane sun borom fay leen tiyaba yu ko tok di jang kan am ño xamne sen bi leen ñoo ngi jangé alcorane yalla fay leen tiyaba yu ko jang alcorane kon jang alcorane lu bari la lo xamne julit mën nako def tay bo gëss seigne ablaye dia yalla ko yalla fay djel na toni ceb yu bare bare sedere ko daré alcorane karimi kep ku yor alal te bëgg alal je jariñ le te bir bammel boy dund bay bo nga def ci lu neex yalla ndax bo def lu neex yalla bi sa ngi ñew ci karam bo xamne alal jojé dana soppali ku mat ëlëk alak la alal jojé dana soppali ku mbugal sa bir bammel waye bép julit bo da nga jël sa alal diko dépenser ci yoonu yalla te dara ci ngistal neeku ci bu ëlëk yoomul xam bo duggé sa bammel xamne yalla moy bur bu mëna fay Seigne Cheikh bammel kou fa dugg beug ak lumière li geuna tal bammel pour mu am lumière moy alcorane karim kep kuy dimbali daré alcorane karim sa bammel lumière lay don do fo wét alcorane lay wétali té alcorane kou wétali doto wét ko alcorane wétali doto wét kon kep ko xamné yaangi don dimbali alcorane bo nekké ci bir bammel arafou né day ñew dila nital dila wétali té ko alcorane wétali do wét mbokk yi bu ko défé lolu warna tax julit bi geuna sawar geuna farlu ci jël alcorane karim def ko muy ngamay fu mu toll lolou lolou lañuy xaar ci abdou lil serigne cheikh mu mel kon wéru koor gi mi ngi ñew yalla ñu ci yalla yobok jam di wéru barké di wéru ngeenel di ñaan lepp lo xamné def nañ ko ci rek yalla suñu borom nangul ñuko ñi ngi ñaan bu ñew yalla ñu fekk bu dem yalla ñu fi bayyi yalla ñu ci yalla defal ay tiyaba yu bari serigne cheikh xamna duñu jéxal te ñewuñu ci jëf jëng xamné serigne muntaha def nako moy alal bi mu yëkëti jox wa daru istaqiya pour ñu dimbulé ko ñi nga xamné ño amone jafé jafé ci yëngu yëngu yi seigne cheikh alquranul karim dafa tag jam bi nga xamné da fay joxé te yalla tax seigne cheikh cheikh ibrahim fall lam bawul pour diiné mi nga xamné dafa déggol alquran bu da fir lan tanalul birra hatta tunfiqu ma tuhibun neena fi ak mëno dag sab nopp wala sab loxo joxe ko ngir jëm yalla deg ko ay lan tralol birra hatta tunfiqu ma tuhibun seigne cheikh lan mo rempli nopp ak loxo moy alal ndax al malu saqihu ruh alal dafa sax ci xol legi jam bi mëna jël alal dépenser ko ci yoonu yalla seigne abdoulad neena kep ku la dakk joxe bu yon don xexit mo la man seigne abdoulad mbake neena ku la dakk joxe bu yon xexon mo la man kon joxe dafa nek lo xamne da fay dimbali doom adama bi ndax yalla bour la bo xamne lepp lo dépenser mu jox la luko rempli tay ji doom adama da fay dundé calcul lol motax mu am problème ci aduna wa yalla dina jëlal li nga gëna bëgg joxé ko té bayima ak sa bop ku def té yalla tax da nga xamne bu la yalla di fay nga xamne yalla rek mëna fay kon li sëriñ bi def sest la bo xamne dafa am lu mi jàngalé moy kon jot na sëkk julli di def solidarité solidarité bobu nak nañ ko def te tek ko ci yoon seigne cheikh rew mi lay lay kilifa genn xaliss waye du ag fam wara ag ndax ñan koy jox ñodul wër ngir agale ko waye gi serigne bi commission yi mu tan di len ko jox nga xamne ñoña bu ci deureum reeron duñ delu seigne bi seen alli bop li jël motli ci kon seigne bi ku xam doxali nu jamono la ku xam nu rew mi teddale yit
kon yu bare bare bima dege ni nane serigne bi yeguko leg leg re damay japp bari na lo xamne xam xam bim ci am sa yow xamoko ndax xam na ni senegal di doxé mu melne ci actualité serigne cheikh dafa am ben journaliste bo xamne dafa wax ci ñi serigne bi dalalon serigne cheikh nañi delu ci histoire di ci xolaat yenen tibi sallallahu alayhi wa sallam kero ba kax bu ñewé di tuup kabu lu ñaaw lu ne wax nako yenen tibi sallallahu alayhi wa sallam ba yenen tibi nak ku andi bopam am nga aljana kero ba mu ñewé ci yenen tibi sallallahu alayhi wa sallam tuup yenen daf ko jéggal mu way ko khasidam ba ci sansu yenen tibi may ko mbubam kon jiko jojo julit bu ne war ko roy ci yenen tibi sallallahu alayhi wa sallam señ cheikh xolal yenen tibi teranga jiko yalla jox xolam bu yaatu motax ñepp xacc tera nga diko yalla jox xolam bu yaru ta ñepp xacc ndax su fekkone ku bax rek nga teye ku bon nga sanni kon daxo du am sens dedet khalisal qalb lan fadu min awlika kon bu fekkene nak nit ki dafa ñew defu ñawte wa gëna mag waye señ cheikh nan xol la taxnatu min rahmatillah inna la yaghfisuna bi jami'am ab jam dana togn yalla ba togn ge jegi lol ci mom yalla ubil ko porte nako man may bour bi dak jegele bal na la lepp kon ginaaw sunu borom tabarak wa taala mo meuna djegal ab jam way ñun ñi jami yalla warno meuna djegalen sun bir kon ñun ñi jami yalla war ni beugandi sun bir war ni soppan sun bir waye nit ken duko categoriser diw fi la jëm mu juk doom adam yalla rek ko xam fa doom adamay dugg eulek yalla rek ko xam kon lila war moy julit bo gis rafetal ndort ci mom la sun borom namu ci mom rek ko xam senegal deuk la bo xam ñu bari day yor sen bik ñoy duggal aljana ñoy duggal sawar ñoy duggal ci tarixé ñoy genn tarixé ko ci xawa sorel wax rek mu ne diw bokku tarixé bi melne da la jox big ne la tamponel ñi duggal ñu dugg te lolou du sawaru gar lay sawaru gar moy nga rafet ndort sa mbokum julit kon dalal bobu serigne bi dalal ñaar ñoñu dalal gogu rek man na tax bu ëllëgé jikko ya nga xamne nit ñi ngi leen ko doon gañé ñu jéxal jikko ya ngir jëm ci tedd yoon ñu tok te ko xam serigne muntaka du janni kenn du rejeter kenn du genn kenn nda japp na ne ñepp ak njabotam lañu tay ku amuk njabot nak ci bir njabot ga leg leg sama classe gi am ca waye buñ ci amé dañ leen di comprendre kon lolu moy taxawayu julit serigne cheikh ci walu nakinam kon lolu lo am solo lo xamne serigne bi def nako dalal leen tay ka nga xamne mo doon saga wax na ne mom dana bayyi saga yi kon dalal bobu solution la ndax doom adama da rus kilifa ba lam doon def dootu ko def kon lolou seigne cheikh lu mata bayyi xel la senegal nak deuk la bo xamne dafa doy war ci nit ñi la seydi la simarik waxon ne nit ñi li ci ëpp adale yi dund ñi diine moy realité wa ndax ñu bare bare leen aada jaral bu leen ko diine jaron ag nañ ci yalla kon aada ji leen gëna maîtriser seigne cheikh lol nak di lu mata bayyi xel kon ñu gëna gor gorlu bu baax ci dundinu askan wi gëna gor gorlu bu baaxa baax ci xew xew yi nga xamni waxtu ne ñu koy dégg ci réew mi mu fi am di ay ciow wala ay ñol ñol yoy yépp nak na kilifa yu gor gorlu ci fexelu defar dëkk bi serigne cheikh ndax serigne cheikh réew mi metti na ñu bare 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 tay ji da nga lay romb ne la man de uma dépense tay amna ci ñoo ne buñ fébré duñ faju buñ bëggé lek duñ lek lol lepp nak ñak njir yu bax mo ñu ko yobbe te ab dekk mënul dox lulul ñe jité dekk ba ñoo gor gorlu ngir bëgg ba dem senegal nak ñiko jité aw guñ ci yoonu defal rew mi lol ñu bari dañ ko bayyi xel seen yoonu bop lañ aw ndax señ cheikh am rew bo fa nekké yalla dogal nga am lo fa xam lu bari dula bet lu bari dula bet ci doxal ni rew ma ndax tay bima déggé ñu né isa sall fekk na magi sall bettuma lama waxon ci idriss sek rek ndax ñom ñep rewé wuno mom ci debbi ba kon mujj gi dund rek mom tes gor day doylu doylo dak lepp serigne cheikh ku doylu do am problème té lool nak dafa nek dundit bu metti bo xamné léla da fay ñak dem ci kër yi ñu bay ci xel baaxa baax di soñu soxna yi di soñu gor ñi ñu gor gor lu baaxa baax ci soxna yi jappalé len serigne cheikh ndax kër yi metti na te soxna yi ngi ci jankonté ak jankonté yu metti lélé ñu dund yu metti yo xamné laaj nañ ku leen dimbali ku leen tek ci yoon ndax jigen dafa néw doolé gawa jaxlé
ku yalla bolé ku néw doolé ku gawa jaxlé bu sa xel matul rek musiba am lolu ñu bayyi ci xel bu baaxa baax bép kër go gis mo am jafé jafé la ci ëpp goor ga téggu yoon mais bu goor ga téggo ci yoon rek kër go du am jafé jafé señ ci am kon gep goor go xamné tay ji sun borom denk na la soxna nang ko top toté téral ko té nit ku yalla jox soxna rek jox na la teranga bi gën ci aduna señ cheikh nga top toko bu baaxa baax té lepp lo xamné war na ci mom nga def ko ndax señ cheikh bari na ci goor ñi ño xamné tay la leen tardel moy ñaka top to jigen kon na goor ñi top to jigen ñi képp ku yalla jox aawo lepp la war ci mom nang ko def señ cheikh amna ci aawo yo xamné képp ku ko yalla jox déssul la dara bo goor goor la rek man nga am aljana ju wër ndax amna ci aawo yo xamne tok nañ bo tok placeu ñentel moy lepp leen war seen digënté seen borom kër rek def nañ ko seigne cheikh kon sagu goor deug bala nga dugg ci ñaarël da nga xol ba xam la war lok sa aawo def nga kum det ndax leg leg l'islam ji dañ koy waxé no xamne bokut ak nam amé seigne cheikh goor gune bala nga dugg ci ñaarël da nga waccok sa aawo ba paré la war ci mom lepp nga defal ko ko wala la ci ëpp nga defal ko ko waye la war sa aawo defu goko wutim ñaarël ay jafé jafé képp ci ngay dund té leg leg amna aaw yo xamné kuko yalla jaglél bo ja saxé sax dundu mëna ñom ndax amna aaw yo xamné place wajur lañuy taxawé ci nit ki képp ko xamné nak am nga ko taxawé ci yow place wajur la la war moy nga fonk kon goor ñi nañ fonk seen aaw yi nañ leen jappalé nañ leen topoto li war ci ñom lepp nañ ko def nañu xamné bi kër gi naqaré aaw fi tok kon bu nexé tamit na aaw yegné kër gi nexna waye ñu bare bare bu kër gi nexé rek ñu dem jëli kenen andiko fati aawo lol dus gor as gor du fati muku kako don beccegal diko sonal kon aawo liñ dacc ci keri metti na na len gor yi jappale lolou moy li nga xamne serigne cheikh lu war la lo xamne gor gune dang ko wara def dama deg ci sunu baye bu bax matar sek mboro neena ku fasé sap aawo genn sap taw barke nuyu na la way fayoko ku fasé sap aawo genn sap taw barke nuyu na la way fayoko ndax aawo limi firi moy ki nga xamne mo ar keur gi aw limi firi moy ki nga xamne tay ji mo la defar ba keneen gis la beug la ki la defar ba keneen gis la beug la nak bo de xalat dara waro ko fatte kon li nane bu peccum lir nexe nday jate ci wag ya goor bu ko keneen gisee ba beug ko nako geureme awom tax moko jappale ba keneen man ko gis seigne cheikh kon yalla ñal defal deug top ñi ngi sante bu baakha baax mbokk yi nga xamne ñi ngi don tewlu maktum pro yeb di ñaan jamm ci rew ak rew yi ko wër yalla ñu yalla defal tawfiq lepp lu jup ci cadeau ji ndimbal suñu borom la lu ci deug nak ci mat doom adama la yalla ñu yalla samuti ar ñu wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Maktoum Prod n'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.